Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Dakaru tey jii dimanche le 29 mai, jàkkaarloog jàmbaari Serigne Bamba Dji, Cheikh Gande Messere Makhtar ak ki nga xam ne mooy ndongo Mangara ak Papa Kara Zikrullah. Kay bii ñu gis nag ndongo Mangara mi moo ko indil Serigne Gande Messere Makhtar tey jox ko ko addiyee Serigne Touba di kër goo xam ni mi ngi fii ci Dakaru, indil ko këyit yeeg yëpp yoo xam ni si signature préfet maire ak yëpp a ngi ci. Muy lu am solo loo xam ni ñoo ñu ngi ñaan suñu borom defal la tawfiq, te Serigne bi ngay jëflanteel di ci wut mbégam ci Serigne Gana, suñu borom defal la ci lu kaawe sa njort. Jëmm ji nga ko defal nag lu may teg ci loxom, man gëm naa ni ci loxom Serigne Touba nga ko def. Dañuy waxtaan léegi ma ni ko mësuma laa gis nga ñëw Dakar ngir lijjanti këyit wala lijjanti procès wala des ci yëf bopp. Boo fi ñëwee doo fi ndongoo fanaan Serigne Touba la fii ni te bu jeexee da ngay jàll. Noo ngi ñaan Serigne bi doon laa defal tawfiq. Yow nag toogoo di wër kenn, fagoo birob kenn, fii nga nekk ci sa kër ci Dakar fi ngay baaxoonee fi lan la fekk dawal oto baa si indi addi Serigne Touba jox la. Kon nag loolu moom jàpp naa ni ak yéene. Ndax li muy def moo ñu neex parce que ñun ñëpp gis nañ li muy liggéey parce que lu Serigne bi ñoro ñaanul tànnul kenn loxo ñun ñoo koy daw di ko fekk pour bugg koo jox na amaana fa ma jóge soxna pour gis ko pour ñoo ko mbam bi loolu fii wax jërëjëf jërëjëf.